ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñu njëkk a gisante lu nekk dund nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ak jikko nit ak jikko xam naa ne tey sax fii bee am fi njariñ wax dëgg yàlla parce que dama rus xaw ma lu ma lay bët bu ma lay xoolee exact ñëw naa sa koñ nag def naa lu nekk pour xam sa gaale fan la nekk mais malheureusement xaw ma ko pour te dire rek li ma dund ak yow dafa nekk loo xam ne dama ko regretter sama laay tere na ma nelaw guddi tere na ma nelaw guddi ana man ci yàgg sama life yow rek laa am gis nga tey jii nii li ñu seex man ak yow tey sama giiru dund mën naa kaa tëdd prison billaahi ndaxte dëgg la mineur nga tey jii nii imaginer loolu na toq sa nopp yaay déjà man moom tëdd naa peine boo xamante ni genre kenn du waxagul sax samay dossier dara su nekkee na nag bëgg nga ma te yàlla tax lii nañ ko gas suul ko vraiment looloo tax tey may ne la pour ñu waxtaan si njëkk ak teraanga. gis nga loolu boo ko xalaatoo doo ma def li nga ma def doo ma def jëf lu ñaaw li nga ma def. tu sais du question dara de moo tax may wax mais di déglu ay xalaat nit ñu bon loolu rek a ma dugal si lii tey ay àndandoo yu bon yoo xamante ni genre xaw ma sax man lan laa war a wax. vraiment gënati naa kontaan quoi vraiment xaw ma lan nga jëlee fële mais j'ai vraiment envie qu'on discute nga gën ma expliquer mais vraiment kontaan naa trop ndax lii moom c'est une réussite totale quoi par rapport ak ni mu la fekkee woon keroog. non gis nga lépp rek liggéey. te comme ni ma ko waxee woon rek fi ma jaarale fa laa jaar. macha allah donc am na yu bari yoo xamante si ndax ba ma demee jot naa ko faa am. xaaral ma ñëw présenté ko parce que yow macha allah lépp rek dañ koy waxtaanee man ak yow. mais lii lépp mën naa ne aasa tax si loo yëgul. as ban. benn as nga ma xamee muy sama xarit bu may àndal te man sax dama ko jàppee ne man du sama xarit parce que su nekkoon sama xarit du ma wax lii nii tey ba ma dugg si mais lépp man la nag parce que bu ne ma woon jëlal sa loxo bi nga teg ko si taal bi non jamais du ma ko si teg franchement maa ngi jégal bu baax a baax a baax parce que moo ma toppoo naan ma xale bi day taxawaalu xale bi kii tëdd na ko xale bi kii def na ko lii xale bi kii def na ko la alors que tey jii nii dem naa ba découvrir que xale boobu noonu muy wax dafa feesoon dell te man maa yàq àddinaam. yow est-ce que xam nga sa xale lu mu def. vraiment xaw ma. doo ko mën a xam parce que da nga nekk nitu benn nopp as dafa ñëw ba ci man du xam. wax ma leneen. loolu rek laa la mën a wax as dafa ñëw ba ci man du xam. looloo tax mu ñëw ba ci yow parce que dama bañ
moo tax mu ñëw ba ci yow di la wax mais yow As ñëw na la wax na la ñëw nga fekk mu xat nga bàyyi looy sàtt. Donc voilà. Ça c'est des arrestations et des diplômes que j'ai eu à avoir là-bas. Donc, par rapport à ben foire bu ñu fa amoon ma yóbbuwoon sax du moins xam nga nu mu demee. Donc bi ay attestation la. Les plus grands éleveurs d'Italie, ñoom ñoo ma ko jox quoi. Ok, machallah. Il y en a plein d'autres. Machallah. Voilà. Ah ça moom c'est une grande fierté hein. C'est une grande fierté Effectivement. Vraiment c'est une grande fierté. Liggéey la boo xamante si nii wax dëgg yàlla liggéey bu ñu def la boo xamante si nii ça a été vraiment dur parce qu'il y avait des concurrents et tout ça, donc on a eu à faire le maximum possible donc pour en arriver là. te loolu nekk na loo xamante si ni vraiment yow laay delloo njukkal boobu parce que yaa ma teg ci yoon war ma li nga xamante si nii su ma ko defee dinaa am réussite te foog ma fekkoon ak fi ma fekk nii tey alhamdulilah laay wax te fii laa bëggoon àgg en tout fii laa bëggoon àgg te yàlla baax na daal li si kanam yaakaar naa ne mooy gën a neex comme ni ko Wolof Njaay di waxee rek ñàkk du réer borom dëgg la lii lépp vraiment c'est le fruit de votre travail yow mënuma ko gëm quoi wax dëgg yàlla mais bref li gën a am importance moom mooy lenn rek laa bëgg lii nii bëgguma mu jug kaw man lenn rek laa bëgg nga garder ma secret bi ba heure boo décidé pour mariage heure boo ko décidé laa la wax nga ñëw ma tax la ñu dund ko ci sutura moom moo gën muy jub kaw. est-ce que yow yaa ngi xalaat. bien sûr xalaat moom moo tax ma wax la loolu. li sama xalaatuma benn yoon que ni man nga takk ma. nga teg ko fan. nga teg ko ci yoon yàq nit ki ba pare yàq àdduna ba pare naan da nga koy takk. Ana su fekkee ne yow bëgg nga ma te yàlla tax te li nga doon woote lu dëggu la si yow nañ ko gas suul te li ma lay wax fu wóor laa ko teg heure boo demee ba décider mariage ñu marié man ak yow comme ça lii nii ñu gas ko suul moom moo gën lépp franchement. di la ci remercier di la ci encourager vraiment di la féliciter di la ñaan rek sa kanam mu gën a leer macha allah. vraiment c'est une fierté quoi. waaw vraiment c'est une fierté pour moi c'est une fierté pour le pays ah. vraiment nii jeunes yi je pense que ni jeunes yi ci Sénégal yëpp bu ñu war nañu mën a jël exemple ci yow. effectivement vraiment di kontaan naa ci trop. voilà mi ngi noonu léegi nag li ma bëggoon ñu waxtaanee ko lu gàtt rek. mooy par rapport ak tool yi. ok parce que à part élevage bi tool yi nekk na loo xamante si ni aussi c'était un rêve pour moi de cultiver xam nga les terres tu vois d'avoir des revenus yi nga xamante si ni te xam naa ni man j'ai l'expérience. ok machallah j'ai l'expérience te avec l'aide d'Allah inchallah yaakaar naa ni ça peut aller mieux. parce que xalaatoon naa investir un tout petit peu ci maraîchage. parce que seddu nañu Sénégal diñ toll nii la demande est supérieure à l'offre surtout en termes de qualité. donc loolu nekk na loo xamante ni sama xel mu ngi ci woon. ma ni boo ñëwee comme yaa ma dimbali ba ma agsi fii nag xëy na du ñàkk nga am loo ci xam loo xamante ni di nga ma ci mën a dimbali daal. macha allah gis nga en fait l'élevage et l'agriculture dafa nekk ñaar yi ça veut dire que pour développement dëkk c'est deux grands piliers pour développement wu dëkk. dëgg la kon je pense que ni on peut allier les deux ndax tey jii xar yi nii ngooñ lañu lekk. ngooñ gi dañ koy bay fii. kon je pense que ni mën nañu def plus de bénéfices. gën cee jàppale ndaw ñi buñ allier les deux. dama la ñaan juste rek pour nga promettre ma ne loolu di nga ko def ngir yàlla. je ne te promets rien dara laa la promettre. xam naa ne wax dëgg yàlla sa xol danga ma jàppal mer ba tey danga ma jàppal mer mais comprendre naa la bu baax a baax et tu as raison man du ma la mës a blâmer si dara parce que lu di njaag man maa di njaag te nangu naa ko. d'accord nga ni nangu nga ko léegi j'aimerais savoir yow lan nga ma def lan nga ma jox ma naan ko ba nelaw. gis nga jour bi nga ne ma sa bopp dafay métti
jour boobu noonu dama dem pharmacie bi ma demee pharmacie si laa jëndee lu ma la jox ba nga naan ko si nga nelawee. mais je sais bien que ne jour boobu la parce que bi may ñibbi douleur bi may yëg indiwuma ko fa. mais je suis désolé gis nga déglu waxu nit ku bon dafay tax nga bon te man dama lay wax benn affaire moom mooy àddina foog nga def pour xam. man nag je vous propose ñu créer benn SARL mooy benn société à responsabilité limitée bu ko defee on va essayer de trouver davantage de partenaires ku ne ñëw dugal ci sa loxo par exemple ñu dajalee ñu comme ni ñu def nii ñu jéem a dimbali yeneen jeunes ñu ñëw adhéré ci yaa ngi dégg ñu tasaare race yi ñu def élevage à grande échelle bu ko defee ni xare di lekk tamit ñu koy mën di bay ñun ñu ci gis suñu bopp xale di ci gis seen bopp je pense que ni mën nañu jéem a gis benn notaire ñu defar benn SARL ku ne xool loo ciy participer ñu établir part yi vraiment ñu liggéey ko vraiment te jàpp naa ni bu ñu ko defee incha allah rabbi man ak yow ak si yeneen partenaires yi on pourra être les pionniers de l'élevage ici au Sénégal et un peu partout dans le monde. Je pense que ni loolu daal. ndax man je pense qu'il faut toujours viser gros quoi. effectivement vraiment ça il faudra qu'on formalise ça ñu def ko SARL. incha allah waaw gën cee liggéey daal. loolu moom idée bu rafet la c'est une excellente idée et je salue vraiment vraiment gis naa li ngay daj pour jeunesse bi mais aussi gis naa li ngay daj pour les jeunes entrepreneurs yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk parce que yaa ngi def le maximum possible pour investir pour vraiment mettre en collaboration avec d'autres tu vois donc loolu nekk na loo xamante si ni lu am solo la. loo deful mënoo koo xam te bu fekkee ne da nga bëgg nit ki mel ni nga mel da ngay sonn yow melal ni nga mel rek bàyyi nit mel ni mu mel dinaa la toppatoo dinaa la taxaw loolu moom man maa la ko promettre incha allah. Jules, j'avais tellement envie de vivre avec toi, devenir ta princesse, mais t'as tout gâché. Lépp nga yàq. Dis pas ça. Tu as trahi ma confiance. yaa ngi fàttali que jour bi ma la waxee ma confiance je la donne qu'une seule fois je te la donne tu me trompes c'est fini. loolu ba tey mu ngi sama mémoire te fàttewu ma ko benn yoon. waa kon jeex na. ba tax na nag gis nga nit ki au moins sax dina def benn erreur nga joxaat ko deuxième sens man dama laa ñaan rek nga jox ma benn deuxième sens boobu noonu ma saisir kese loolu rek laay ñaan. donc surtout ci domaine bi ñu nekk nii muy domaine entrepreneuriat. si man xam naa lan laa gëmul si ça veut dire que man je suis jeune comme vous. su ma gisee benn buntu waruma dem rek na man donc damay nekk ci buntu bii rek daa koy fermer quoi. non dama war a am ouverture partager ko ak samay xarit ak jeunes yi nga xam ne yëpp ñu ngi ci dëkk bi bëgg nañ liggéey amuñu liggéey ak actuellement contexte pays bi fi mu toll nii. effectivement yaa ngi dégg dund gi cher ni xale yi liggéeyuñu. yaa ngi dégg te 70% de la population est constituée de jeunes. ñu ngi taxawàllu kon je pense que ni projet bii nii tey jii bu ñu ko yaatalee def créer suñu société def benn SARL yoo boo xam te ni ñu bari dinañ mën dugg je pense que ni day nekk lu gën a yaatu rek ñëpp gën a gis seen bopp. effectivement bu ko defee ni xale yi demee di duggee ci gaal gi peut-être bu ñu toogee bi gis seen bopp di mën a am benn salaire chaque fin du mois da nga leen ko teg mën a satisfaire vraiment voilà donc am na lu ñu waxante woon keroog téléphone. je pense Fatou par rapport ak partenaire bi nga xamante si war nga ma boole moom pour mu ñëw visiter. ok non si voilà après dinaa ko contacter ndax maa ngi ko expliqué na ko ñëw nga vraiment voilà expliqué naa ko tamit da nga gagné foofu noonu benn ci festival bi nga demoon c'est bien xar ba gagné fa ay marché dëgg la expliqué naa ko incha allah rabbi dana ñëw moom tamit on va travailler davantage incha allah de toute façon dimbali ma ci loolu incha allah non yow ñoo far bi ci gën a waxtaanaat on est ensemble donc groupe baa ngi ni heure boo bëggee ñëw rek en tout cas rafet na trop mais yow yan raison nga am ba nga bëgg maa bàyyi loo ba bi am naa si raison yu bëri pour bàyyi loolu ko mais pour l'instant moom c'est pas le sujet.
En parlant de ça, il paraît que yéen ñaar yéen a bokk place bi. si waaw maa ngi moom ñoo bokk fii Yéen a day confirmer. loo bëgg ma fen Non, ça va. Nga confirmer nii ba toog yow ak fi réew mi toll koo gisati muy bokk ay alal waxuma la nga ne xaalis la nag. Fii nga am fit installé wu nag waa si place bi ñoo ko bokk. Yow man ak Rita bi gën a bokk testament bi dañ koy diviser en deux day jël li moom ma jël li moom duñ ko bokk xalaatuma ko. Jamono ju wóoratul kenn bokkatul dara. Diviser place bi na jël li moom nga jël li nga moom man nga responsable nga war ngaa am kër de takk jabar yori doom léegi bu ngeen ko bokkee yow après da ngay def di ko laaj mu lay joxal dépense. yow lan moo xew. lan moo tax ma lay woo nga jëloo samay appel la xew. doomu ndey nag dama koy gis bëgg la rappeler mais à chaque fois yi damay am lenn lu ma benn empêchement boo xam ne du ma la mën a woo. Maguette man sa xarit laa de. waaw loolu moo fi nekk. non non sa kanam bi dafa triste lan la. yow daal nu ma dikkee rek nu ma dikkee rek yow di nga ko mën a xam parce que maa ngi yow fréquentation bi yàgg na ko sama doomu ndey mais nag boo gisee lu waral loolu dinaa doomu ndey dama la rus a jël. déedéet Maguette bu ma wax yooyu de man damaa am xew de tey organisation bi lépp sa loxo laa ko te nga jékki-jékki naan ma ay damaa rus a lu xew lan la bu ma tiital neel danoo am xew. man kay damaa jaxle xaw ma sa xew bi man sama xew la xam loolu dara du ko dindi ndax yow sa bis mooy sama bis te aw ma lu dul sa bis bi booba tey ñu ànd ci kawaat ma ak yow mais dama am benn appel bu ma bett bu ma jot te il faut ma dem jàng liggéey bi moom moo xam na il faut ma dugg ay oxoo ma loolu de man xam naa ni ñi ngay def nii man xam naa la dangay comédie doom day comédie mooy xam naa ne su ma la jëloon bi may oo wala man ma oo la rek dangay jàpp ni damay mbali parce que jàppoo sama dara lu sérieux gis nga dangaa ne dangaa seen déglu ma fi ma wax la léegi tissu yi fan lañu fu muy demate fan nga ma waxoon nga nekk mankan kunkaan ne dërëm bu ñett di seddoo yaa xam ne néew ma la nga bàyyi ko de personnellement mais diviser place bi na jël li moom nga jël li nga moom te et puis sax nag yaa may xool nii je suis à l'âge mûr toll naa fu may sëyee war naa am jëkkër am doom fondé famille te gis nga yow boo pareegul man pare naa pour sëy ku nekk nag taxaw na ma rejeté ndax yow mais ça va pas durer longtemps patience boobu laa amul c'est à toi nag de prendre tes responsabilités en main nga ñëw wala nga toog waaw naa la may dele de bu guddul te du yàgg boo ñëwul boo dee génne bisu mi ngi bu lam-laamee maa ngi ci te yaa ko def doomu ndey loolu kale naa ko xam nekkuma fi wala duma fi nekk parce que xamaguma mais dina mel ne maa ngi fi ndax kii yow da nga dëgg ci li ngay wax nii de doomu ndey bul tax ma jooy yaa ngi dus loolu de dégg fan nga jëm damay dem bay saay loolu mooy kenn bàyyi xew mi ñëw yàlla tere xew mi ñëwaat dañ koy bàyyi xew mi loolu kenn parewul pour bàyyi ko déedéet loolu kenn du ko bàyyi nekkuma fi waaye dara du ma raw ndax xam naa ne appel vidéo ci kaw appel vidéo appel whatsapp ci kaw appel dara du ma raw si xew bi parce que déjà ki lay ñawal kale naa ko tissu yi kale naa ko kon lan moo ci des sama jëmm ji rek mooy manqué te maa yow yaay man boo fa nekkee dina mel ne maa ngi fa léegi dem gi dëgg la dangay mën sa xamuloo dangay dem wala doo dem maa ngi fàttali sax di jaxase may wax leneen la dangay dem wala dangay xel non c'est pas encore sûr nag parce que contrat laa amoon avant maa ñëw nii contrat bi nag desoon na ay quelques temps mais dama yaakaaroon ni mariage bi dina ma fi fekk mais dañ ma woo
léegi nag man maa ngi naxante ak ñoom pour toog parce que xam nga ni suñu bis bii moom moo gën a lépp lu ma mën a am te ngaa naxante te toog doom yaay doom tey maa ngi naxante man yow laa dese di amatuma kenn ñëpp bàyyi nañ ma doomu nday tey ngaa woo Bintu xalaatuma ko Binta dama ko dàqoon sama kër dangaa fàtte loolu lu tax nga yàkkam sa àdduna yàkkamtuma damaa toll ci sëy te damaa war a sëy daanuma toog fii naan la yow laa bëgg a takk yow yaay nekk sama futur mari ak suggestion la rek ok faaw nga confirmer ko nga yóbbante ndànk sa goroog sa tàngal mu leer mais pas yow laa bëgg a toog nga nekk sama ñëpp mën a dépassé nañ période yooyu bu yéexee daal ba nekk ci leneen yaa ko teg sa bopp mais yaa Binta ay njàmbeeg saabu ngeen fii de duñ fi sangoo moom non man beneen sangu yu ma doom nday kaay man bu fekkee loolu da lay tiis man dinaa wax ak Binta te sax jaru ko parce que ànd bu yàgg dëgg la àndu jigéen saytaane da ciy laxasu parce que ñun ay nitu saytaane la jigéen moom saytaane mooy deuxième tour mais bon waxal ak sa doomu nday bu ñëw bokk ci hôtesse yi wéttali la comme man wóoru ba xam dinaa toog wala duma dem toute façon sax defoon naa hôtesse yi prévoir oon naa ko ci même bu ma ñëw bu ma doon ñëw sax moom dañ koy ñëwaale dégg naa la nga mer ay kaay moom yaay sama doom bu ma bàyyi ma xoola doom nday arrêté yaa ngi may rusloo man xam nga ni moomuma sama bopp damaa nekk ci contrat ci liggéey jàmbur laa nekk tamit doom nday baax na bàyyi ma dem yokk doole yaa ngi comprendre su ma demee wut doole ba ñëwaat su ma ñëwaatee nga xam ne doole laa dikke li ma la doon wax mun a teeg yooyu noonu xam nga fee la gën a grave bari ma mënatewuma kenn ma dégg nga moo bàyyi te bul waxtaanee ji xam naa moo demee ba ñëw ba indil la yi ma lay indi sama toog bu baax bàyyi ma dem combat dañ koy waaj bàyyi ma dem waaw Balla Gaye bi muy teg la di am ay defet dafa demoon gàddaay bi mu ñëwaatee dafa gën a neex baal ma dem doom lay mënoo dem baal ma demal la dégg nga si dara non tey koo jéem a dégg na man mi sax noonu la ma méttee mais mënuma ci dara léegi nag yaay xool tu es assez majeur et responsable d'accord man nag je vais devoir quitter dama war a génn pour fi ma la waxoon d'accord ciao ciao chaque jour ak ay problème sa lii nii lépp waxoon naa ko papi damaa bëgg a takk jabar tollu naa si muy jëma di yàq sama xel li xale bi wax mooy dëgg boobu dama koy takk ndax maa ngi moom yàgg nan te dama ko bëgg dama koy woo jéema ñu def la tout ba séparer kii bi place bi damay takk booy bi lii laay def ñu tëj ci ko am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi ci ko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ak jikko